أحمد. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة الله وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، ورضي الله عن برزخ المعلوم مولانا محمد أحمد التجاني الصريف رضي الله عنه، وفائد بركاتهما على خليفتهما الأكبر مولانا أبي الإسحاق بهجة الليالي والأيام شيخي وشيخكم الحاج إبراهيم نياس الكولخي. mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi salawaatullahi wa salaamuhu alayhi, ñu dellusiwaat ànd ak yéen ci seen waxtaan wi nga xam ne baaxoo nañ ko yéen muy darsu ci kaasiful albaas ak téere yi nga xam ne ñoom la ñuy ànd ak yéen. tey nag ci direct bi ñu ngi ànd ak yéen ci téere bi ñuy wax saadatul anaam nga xam ne tur la ci turu Baay Ñas di téere boo xam ne njëriñam foo ko natt romb na ko. ñu ngi woon ci bunt boo xam ne Baay xutba la gum def di jàngale yenentu bi alayhi salaatu wasalaam daraja ji ko yàlla jox te joxut ko yeneen yenentu yi, bal joxut ko yeneen mbindeef yépp. ci lañ war a ñëw insha allahu rabbi. ñu ngi nuyu ñi ànd ak ñun ñëpp di leen ndokkeel, di nuyu xalifa bi Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass, di nuyu annaatiqu rasmi Cheikh Seydi Mahi Ali Cissé, di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane. yaakaar naa ñibbisi na ci tukkim bi, ñu ngi koy ñaanal yàlla jàmm ak tawféex, di ñaan yàlla xam-xam yim tasaare ci réew yim demoon yépp ak dëkk yim jaar yàlla sotti fa barke, ndax fu mu fa jaar rek xam-xam sotteeku na fa. tey nag ñu ngi yéen ci page 9 ci saadatul anam. saadatul anam mooy téere bi nga xam ne ci moom lañu ànd ak yéen. ñu ngi ci page 9 mu ne ñu war a commencé ci wa mahabbatuhu, muy bëgg yenentu bi alayhi salaatu wassalaam. bàyyi ne bëgg yenentu alayhi salaatu wassalaam min akbari asbaabi sahaada, mu ne mooy bokk na ci buntu yi gën a mag ci buntu yi nga xam ne dana sabab nit ki mu am sahaadatu daaray ni, mooy mu texe àdduna texe àllaaxira. mu ne bi dalil ci dalil boo xam ne nag xadis la. bàyyi indi ci almaru ma man ahabba, am na ci lafsu boo xam ne dafa def almaru ma man ahabba daqala jannata rabba. muy hadis boo xam ne bi mu wàccee saxaaba yi, bi ko yenentu waxee saxaaba yi ñu bari dañ doon kontaan di làqu di fecci. ngir lan? ñoom bëgguñ ku dul yenentu, te yenentu nee na nit ak ki mu bëgg ñooy bokk aljanna. ñu ne kon ala kulli haalin ñoom ak yenentu ñooy bokk aljanna. kon ñun tamit ñu ngi am mbégte ak kontaante, ndax ñun bëgguñ ku dul Baay Ñas. kon dëgg-dëgg ñun am nañu yaakaar ne ñun ak Baay ñooy bokk dugg aljanna. Baay nag ne li ma tudd léegi ci tomb bu njëkk, tombab ñaareel ba ci ñetteel bi laa nekk ak yéen, muy gàmmu mooy lan. Baay mu ne wa hadihi taharrukaat nawun min xidmatihi, mu ne yëngatu yi yëpp ay xeet la ci liggéeyal yenentu bi alayhi salaatu wassalaam. mu ne wa xidmatuhu saadatun, mu ne tayit nag liggéeyal yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne loolu mooy sahaada, mooy ak texe. wala qad allima al aqwaamu anni qadimuhu fa waslu habiballahi yulfa bi wasliya. mu ne nit ñëpp xam nañ ne man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu liggéeykatu yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa yemuma ci, waaye ku ma jokk rek jokk yenentu bi alayhi salaatu wasalaam. kon ñun ñi nga xam ne ñoo ngi góorgóorlu ba fexe nekk ci liggéeyal Baay, weerante amut ne lëg yenentu yàlla Muhammad la ñuy liggéeyal. Baay nag ne mu ne amaana boo xamee ne mbëggeel liggéey boobu nga koy liggéey, mu ne nag wa rubbama amaana mbëggeel boobu nga koy liggéey awarta hadihi wa rubbama asarat hadihi al mahabba, mu ne amaana mbëggeel googu am ak njeexantal gum def, wala boog amaana liggéey boobu def njeexat nga bëgg ko.
su ko defee nga donnee ci am ci li ñuy tuddee gis yenentu bi muy ru'yatu bil manaam nga gis yenentu sa nelaw gis yenentu ci nelaw nag bàyyi mu ne wa ru'yatuhu fil manaami gis ko ci nelaw ka ru'yatihi dafa mel ni nga gis ko fil yaxsati ci bi nga yeewoo masalan gis goo xam ne amul yeewu léeg-léeg ci wahabis yi contre tariqa tijaan dañuy wax ne Cheikh Tidiane yi dafa nelaw gént gis yenentu bi fekk ñoom dañoo juum Cheikh Tidiane yi dafa gis yenentu bi yaxsatan bila manaam xam naa lu tax loolu mënta am ñoom jaaxal na leen parce que li tax mu jaaxal leen mooy dañ cee bokkut moo tax bàyyi nag ne gis yenentu bi ci nelaw yenentu moo ne dafa mel ni nga gis ko ci yeewu moo waxoon ca xadis ba ne tasammu bi ismi wala takannu bi kunyati na ngeen tuddee sama tur waaye bu leen dàkkantelee sama dàkkantal masalan na ngeen tuddee Muhammad na ngeen tuddee ci mboolem sama tur yi Muhammadul Haadi Muhammad Nuuru Muhammadul Jamal waaye nag sama dàkkanteel bi mooy Abul Qasim moom bu leen ko tuddee kenn moo tax bu leen dàkkantelee sama dàkkantel bi doom ji nga tuddee Muhammad maanaam yenentu dafa tere nga dàkkantelee ko Abul Qasim mu ne nag wa man ra'aani fil manaami faqad ra'aani fa inna shaytaana la yatamasalu bi suurati yenentu mu ne ku ma gis ci ay nelaw gis na ma ndax saytaane du melokaanoo sama melokaan kon dañ ciy déggee ne wala sax bu ñu d'accordoon ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu dafa gént gis yenentu bi alayhi salaatu wasalaam mu jox ko tariqa bi yenentu bi la gis rek ndax hadis bii may jàng mu ngi ci sayul Buxaari yi ñoo ni ci sayul Muslim boo demee ci sayul Buxaari yi ci juz'u bu njëkk ba ci 52 hadis ba nekk raqmu 110 yenentu bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci nettali boo xam ne imam Buxaari yi moo ko ñëw na beneen yoon ñëw na ci sayul Muslim ci juz'u 6 ba ci raqmu hadis ba 5844 kon da ngay gis ne hadis bu wér la yenentu nee na man ra'aani fil manaami faqad ra'aani fa inna shaytaana laa yatamazzalu bi suurati ku ma gis ci nelaw man nga gis man yenentu ndax saytaane mënta jël sama melo waaw ku saytaane mënta jël meloom nag kon ñoom bu ñuy wax ne ku gis yenentu bi ne gis na yenentu bi saytaane gi loolu dañuy nax seen bopp rek mu ne wa man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an-naar képp koo xam ne danga maa fenal te tay ko na nga préparer sa bopp sées ca sawar kon yàlla nañu yàlla musal ci fenal yenentu bi mag ñi lépp lu ñu wax dëgg la xam nga Baay Ñas radiyallahu anhu bi muy wax ne gis na yenentu bi wax na ne wa maa qultu haada dégg nga doona isnin waxuma ko ci lu dul ndigal waaye tamit wa maa qultu haada defe naa ci beneen bayit saatihan mutabajjihan wa maa massani sukrun yuqayyibu xaqliya donc aw ma dara lu ma dal rek lu tax may wax lu dawut dëgg kon li mu wax yëpp dëgg la moom Baay Ñas radiyallahu mu ne nag kon bi nga bëggee yenentu bi alayhi salaatu wasalaam di ko liggéeyal mën na laa jural nga dem ba gis yenentu bi ci nelaw te ku gis yenentu bi ci nelaw gis nga yenentu bi alayhi salaatu wasalaam xadisu Abu Hurayrata mu ne wa in lam takun ru'yatuhu doonte gisuloo ko ci yaqsatan sax boo ko gisee ci nelaw rek gis nga yenentu bi alayhi salaatu wasalaam dañoo wax ne bu la feeñoo ci ab bant sax gis nga ko ndax moom dara du ko niru la araman allah yàlla bu ñu yàlla xañ nag ñu gis yenentu bi ci bëtu saahir ndax waxoon na ne fa in assa luqiya nabi fal aqdaamu daiman ala nahji su jafee nag ñu gis yenentu bi alayhi salaatu wasalaam mu ne suñ dëggu nañ ko teg ci sunnaam ci rek su boobaa loolu moo ñuy jëriñ waaye am na ñoo xam ne nag ñu ngi gis yenentu bi rubbama saada al aminu rijal Baay wax na ne ko ne roseet jaasi bëgg a caw yenentu bi mu mel ni yàlla dafay wax suuf si ne ko jàppal tànki fasu suraaqa fas bi ne bëreet rek ay tànkam dugg ci biir ba ci ndigal fas mu xaasu wooxu yenentu bi ne ko dimbale ma yenentu bi ne ko lu xew mu ne ko dama laa bëggoon a rey yenentu bi ne ko ndax su ma la bàyyee di nga ma bàyyi nga dem sa yoon mu ne ko waaw mu ne ko suuf bàyyi ko parce que yenentu du dugal yàlla du sant yàlla mu kul yàlla def suuf bàyyi ko mu daal di demaat ba mu yàgg mu xelaat alal ju bari ji xam nga alal dafay alal ak mbooloo ak jigéen mbir lañ yoo xam ne ku ciy xelaat te xelaatoo woo ci sa yoon man ngaa dugg ci mbir moo xam ne dana nekk tooke doonu bopp mu xelaat alal ju bari ji mu dëppaat bi yoon nag maanaam bi mu ne ca jaasi ji rek
suuf si dafa wan na fas yi ba wan naa la ay tànkam mu yuuxuwaat ne yenentu dimbale ma yenentu bi ne ko ndax su ma la bàyyee di ma bàyyi gis nga yenentu du baale benn yoon kon daf lay jàngal ne ki nga nekkat bu la tooñee benn bés ne la baal ma baal ko su la tooñaatee ne la baal ma baal ko waaye bul wax mukk ne tooñ nga ma démb baalu ma baal la tey nga tooñaat ma dinaa la baal duma la baal déedéet del baale fekk ñu ngi lay baal rek del baale yenentu bi alayhi salaatu wasalaam ne suuf bàyyi ko suuf dal di koy bàyyi yenentu bi ne ko Suraqatu doo ragal yàlla te nga xelaat bis boo xamee ne sama saxaaba yi danañ ubbi Kisra dégg nga ca ami Suraan jël ndëppal buur ba solal la ko ndax doo xelaat loolu Suraqat na ko loolu dana am Kisra ak doole di ñu am ak seen nguur fi mu toll ak kattan li ñu am dana mos a jot benn bés yow Muhammad sa saxaaba yii nga xam ne dañ daan wax ne maa tabi'aka illa arasil ñun suñu ñu suufee ñi rek ñoo la topp mooy ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñooy jaam yi ñu daan jaaye ay nangam ak nangam xeebaate yàgg na ci àdduna mu ne ko ñii danañ dem ba ubbi loola yenentu bi ne ko dana am mu ne ko nag kontaan naa li ko dagg fii ba Makka bépp gétt goo fi dajet maa ko moom may naa la jàppal lu la neex rattal def lu neex yenentu bi ne ko waxal ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah mu ne ko nag loolu moom mënuma ko wax yenentu bi ne ko jëlal sa alal man soxlu ma alal ko gëmul yàlla tey nag da ngay gëm yàlla di liggéey ci lislaam mbooloo ëysu la nga am kaddu maanaam franc-maçon yi ñëw ci sa ginnaaw financé la ne la tournel changer sa discours dugal ci wax yoo xam ne bokkaale yàlla lay doon yàqal pas-pasu nit ñi wan leen ne diine ji du dëgg wax leen ne diine ji wax lu la neex la indi ni ki yenn yi di ko def su ko defee ngay dugg ci domaine boo xam ne nit ñi am xel dinañ dem ba mu yàgg ñu reculer xam ne ki doon oote démb ci yàlla ci wéetal yàlla su demee bay oote ci bokkaale yàlla ki doon oote démb ci respecté yenentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu demee bay teg yenentu bi alayhi salaatu wasalaam ci mbedd bi di ko yemale nitu ordinaire yi kooku dëgg-dëgg xam nañ ne nekkatul moom kese parce que lu tax mooy franc-maçon yi ñoo nekk ci gannaaw di ko financé loolu bari na ci ñi nga xam ne dafay dal sëriñ ci waaye xoolal yenentu dafa delloo loolu lépp nag kon jekku nañ ko jéggale na yenentu bi alayhi salaatu wasalaam nekk na ci xare am benn wala boobu génn na rek di doxantu lay wax sax ci àll bi comme lii baaxu yenentu yi yàlla jaa ngi taw becc beccal mu tawte tuuti dal di ñëw ci benn ron garab simmi yéreem bi wañ ko ngir ndox mi mu weer ko dal di tëdd ndeke nelaw na bu daan tëdd moom yenentu bi dafay jaaxaan bi muy nelaw nag benn waaye bu ñu wax xawrës am na ñu wax ne destuur am na ñu wax ne xawrës benn nit la woon koo xam ne famille ba mu nekkoon ci yéeféer yam jiite woon moo ci ëppoon doole waaye moom lañ ci gënoon a óolu ndax dañ ko doon dégg seen alal mu ñëw fekk yenentu bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi tëdd ci ron garab gi di nelaw te ñoom ñu ngi takkoon xare ngir song ko foofa mu ne nag dal di bu rayee yenentu bi fekk muy nelaw dafay yomb mu dal di koy fëggal yenentu bi jox xool ko ay bëtam yu rafet mu ne ko kan nga yaakaar ne moo dox suma digganteeg yow mu ne ko yàlla mu ne ko kon tey ma ray la bi mu ne xaas jaasi ji rek wala maa séré nee ne Jibril dóor ko ci dënn mu daanu yenentu jóg jël jaasi na ko yow koo yaakaar ne moo dox suma diggante yow ma jéggal la mu ne ko sa mbaax gi rek yow yenentu alayhi salaatu wasalaam yenentu delloo ko jaasi bi na ko baal naa gis nga jëf ju baaxam jooju tax na bi xawras delloo ci ay mbokkam daf leen jox maanaam seen alal yañ ko doon dénk na leen kii ma gis ni mel man dem naa tuub jébbalu ndax diine ji muy oote mooy dëgg kon kanaa yenentu bi alayhi salaatu wasalaam buñ lay nettali xisa yooyu bàyyi mu ne mun naa tax yow tamit nga mën a baale Abu Jaalim ibn Isaam noonam bu gën a mag ci noonam yi la bokk dafa am benn bés mu gas kàmb gu xóot goo xam ne dana dayu ci fukki meetar wala juróom-ñaari meetar wala ci juróom-benn meetar nit daal bu fa duggee kenn du ko jot mu daal di ko gas ci buntu këram daal di oyal ay suuf ci kawam jël ay waxambaane yu am doole na leen toog leen fii ngeen xaar ngeen dem na Muhammad Abu Jahlin dafa feebar Omar ibn Isaam dafa feebar ndax ku feebar daf lay seet si loolu bokk na ci baax yenentu bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne ñëpp war nañ koo jàng ci moom ñu ne ko Abu Jahlin dafa feebar ànd ak lu mu nekk noonam yenentu jóg di ko seet si nekk Abu Jahlin dafa lal plan ngir mu daanu ci kàmb gi ñu suul bi mu yegsee ba jub pax mi rek yàlla dal di ko xamal moom yenentu bi alayhi salaatu wasalaam ne ko bul continuer dëppal rek mu dëppaat bi muy dëpp gaa ñi dem ci Abu Jahlin ne ko sa waa ji kat am na lu mu àndal
ñëw na ba jub pax mi benn jeego rek mu daanu ci biir waaye dafa daw dëppaat kenn xamul lu ko dëpp nag Abu Jahl jóg fi mu sàng woon noonu dafa feebar di daw di karkar yi ak mbàjj gi di ko diri di dem yenentu naan ko Muhammad ba na mëlëb ci kàmb gaa ñi bëgg koo génnee mu tëleen wax nañ ne dajale nañ buumi màkk yëpp mënu koo jot mu yuuxu ca kaw ne leen bu ngeen oowul Muhammad mu dimbale ma dinaa alku fii ma nekk ñu dem wax ko yenentu bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw laaj ci ñu wax ko ne ko daf la bëggoon nga dugg fii ñu sul la yenentu yor loxoom bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñoddi rek dal di ko jàppal mu jàpp mu génneel waaye gis nga ku narta texe Abu Jahl foofu la waroon a gëmee waaye bàyyi nee na lam ca teg mooy xam ngeen ne su ma leen ne njoberkat la ngeen war koo gëm ay buum yu bari ñu dajale ko ngir mu jot ma buum yi munuñ maa jot mu dugal loxoom bu gàtt bi rek mu jot ma xam ngeen ne kii njoberkat la kon bàyyi mu ne nettali giñ lay nettali yenentu bi alayhi salaatu wasalaam ay ngëneelam ak baax-baaxam loola soo ko déggee man nga caa baaxee ndax yàlla wax ci alquran ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah qul waxal yow yenentu yàlla muhammad gaañi na leen in kuntum su ngeen nekkee tuhibbuna allaha da bëgg yàlla fattabi'uni na ngeen ma topp yuhibbukumullah yàlla bëgg leen su ngeen ma toppee rek yàlla dana leen bëgg kon bëggeel da ngay topp ki nga bëgg bàyyi ne yemuñ ci loola waaye wa kaza naka noonu nunfiqu danañ dundal maalanaa suñ alal maanaam jël suñ alal dundal ko ci yoonu yàlla wa nutimu jaana danañ lexal ñi xiif waaye wa nuqarri dayfa danañ teral suñu gan waaye wa naksuuraata danañ oddu ñoo xam ne dañoo rafle wa nuinu sawil aajaati danañ dimbale ñi am aajo wal faaqaati ak ñi ñàkk kullu haza li yëpp min sabili mu ngi ci yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nga déggee ci ne gàmmu yii rek la war a ëmb mooy dundale sa alal te yàlla tax togg ay ñam jox nit ñi ñu lekk te yàlla tax teral say gan te yàlla tax waddu ñi nga xam ne dañoo rafle te yàlla tax bu gàmmu jotee nga xotti ay yére soxna yi sol taalibe yi sol njaboot gi sol dimbale it borom aajo yi am na ñoo xam ne ay aajo lañu am nga dimbale leen seen aajo yi faju waaye tamit ñi ñàkk nga jàppale leen mu ne lii mooy yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon lii boo ne bokkut ci lislaam kon yow yaa xamul lan mooy lislaam da yàlla wax ci alquran ne yonentu jëllaa ma ñu yonentu ne qul haadihi sabili adda'u ila allahi ala basiratin ana wa man ittabi'ani qul waxal yow yonentu bi ne haadihi lii sabili mooy sama yoon adda'u dana ma oote ila allahi jëm ci yàlla jëm le ci yàlla ala basiratin ci xam-xam bu leer naññi fii nag la bàyyi jàngale ne képp kuy oote kon dangaa war a oote ci xam-xam masalan kuy oote rek dangaa war a oote ci xam-xam moo tax nit ki koy topp dañ koy topp ngir xam-xam xam-xam nag foo ko gis moom la ñuy topp looloo tax Baay Ñas radiyallaahu anhu amoon na jamono daana def lu yéeme loo xam ne yombut bu demaan ci kër kilifa bu génn àdduna ci ay taalibeem wala ay taalibe baayam mu ñëw taxaw dafay seet ca rakk kilifa googa ki ci gën a doon borom xam-xam ci ñoom mu jiital ko donte moo fa gën a nekk xale sax moom lay jiital maanaam dafay jël ki tànn ki gën a doon mag rek mu jiital ki gën a doon xam-xam wala mu jiital soo waxee mu ne la xam-xam laay jiital li yéenam su def lay def bi nga xamee ne suñu mbokk mi nekkoon Saalum génn na àdduna muy dem Kaffrine gaañi bi demee ba ci yoon bi daf ne ki ma àndal ne ko tey dee ma def loo xam ne dana jaaxal ñu bari mu ne ko waaw looy def mu ne ko liñ miin fii mooy ku dee ki nekk mag mooy nekk xalifa mu ne ko waaw mu ne ko waaye man tey ma du ma def loola man li yéenamtu di def lay def ñu ne ko li yéenamtu di def mu ne yéenamtu ki am xam-xam lay jiital waaw ndax al ilmu huwa al imam ba mu demee rek dal di wax ana diw sàngam ñu ne ko fekk waajaa nga toog ca gannaaw ndax xale la ci doomi góor gi la waaye ci ñu gën a ndawee ci doomi góor gi la mu nga ca gannaaw toog mu ne ko jege si kaay mu ñëwee si mu ne ko toogal mu toog mu ne ko kii mu ne leen kii daa jiital moom laa fi sam tey nag loolu dafa réer tey fu mu ne daanaka dañuy seet fi ñu jaakaar ne fa la alal gën a ëppee ak daraja gën a ëppee ñu taxawal loolu moo tax nit ñu bari jaaratuñ ci yoon yu Baay Ñas daan jaar tey kër gu am problème sax kilifa yu ko war a régler duñ ko régler dañuy toog wala kilifa yu bari dañuy toog di xool fan la seen intérêt nekk waaye duñ xool mukk fan la intérêt pays bi nekk ak fan la intérêt bi nga xam ne mooy intérêt mbokk yi nekk gars yi dañuy seet lu leen neex rek ñu def am na ci ñoo xam ne sax dañu tànqamlu loola ba tey gis ngeen lii xew ci yenn famille yi dégg nga gis ngeen fi ay génnewante jaas yi gis ngeen fi ay coow ak ay wax yu nekk rek yéen a ngi koy gis te kilifa yi ko war a régler ñu ngi toog régler wuñ ko te ñoo ko war a régler ndax bu bàyyi doon dund nag bàyyi dafay dem régler loolu lépp loolu nag moom ab jam-jam la boo xam ne war nañ cee bàyyi xel
te xam ne taalibe yi ñoom lañ yaakaar su jafe-jafe amee nag ak su bànneex amee comme su bànneex amee ñu bokk ko bu jafe-jafe amee nañ rek la jafe-jafe boobu mu ne dégg nga ñu moytandiku nag min kulli muhdathatin bépp sos goo xam ne tumiitu sunna dafay rey sunna kon Baay waaw Alburi marhaban maa ngi lay laajte léegi kon Baay radiyallahu anhu dafay wax ne bidaa am na ñu borom xam-xam yi nuñ décrire al bidaatu parce que boo demee ci xadis bi hadisu Irbaad ibnu Saariya ñëw na ci kutubu sitta yëpp daanaka wala nga dem ci ahadis yu bari yoo xam ne dañuy jàngale ci bidaa wala nga dem ci ulama yi nga xam ne dañoo firi lan mooy bidaa ñu taarif ko taarif yi am nañ uutee am na ñoo xam ne dañoo jël kullu bidaatin dalaala ñu ne bidaatin kullu bidaatin kullu googu maanaam xumum la mooy dafay matal bépp bidaa rek dalaala la ñooñu mooy wahabis yi ñoom loolu lañ wax buñ ne bépp bidaa dalaala la nag ñu ne leen waaw su fekkee bépp bidaa dalaala la te bidaa mooy loo xam ne dañ koo def gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent mos koo def kon kay fi ngeen di njëkkee mooy seen tubóo yi ngeen di sol si bi leen ko yonent bi daan di rex laayu kon fi ngeen di njëkkee mooy seen téléphone yi ngeen yor sànni leen ko yonent mos am téléphone kon fi ngeen di njëkkee bu ngeen di aji màkk war leen gëlëm baa ngeen war mbaam yonent mbaam wala gëlëm la daan war kon fi ngeen di njëkkee mooy seen jàkka yi ngeen jël peinture ko defar ko ba yonent daaw ko def kon fu ngeen di njëkkee mooy seen conférence yi ngeen def mun ak ci jiite ci alquran wala sax nii ngeen def yëpp na ngeen ko bàyyi ñu ne déedéet loolu bidaa boo xam ne la mustalaha dégg nga aduna moo ko soxla maslaha la mooy loo xam ne mënta ñàkk waaye loolu bokkul si kon dèjà ñoom wax di ñu waxoon ne kullu boobu taamim la umum la génne nañ ci parce que wax nañ kullu bidaatin ad diiniya waaw léegi ban hadis la yonent wax ne kullu bidaatin diiniya loolu amul kullu bidaatin la wax su fekkee da ngaa wax ne kullu bidaatin diiniya kon d'accord nga ne kullu gi walaw umum la umumun yuraadu bihi al xusuus mooy boo demee ci ñuy jàng danañ xam li may wax mooy umum la waaye nag yuraadu bihi xusuus kon bidaa boo xam ne dañ ko sos ci diina waaye dafa am benn xadis ba tey boo xam ne daf ñuy jàngal li Baay Ñas wax mooy bidaa buy rey sunna ak bidaa buy dundal sunna dafa am bidaa buy dundal sunna ñu ngi ko tuddee sunna xasana xam nga yonent ci xadis dafa wax ne man sanna sunnatan xasanatan képp ku sos sunna bu rafet te boo demee ci ulama wa xadis yi maanaam muhaddisuuna yi boo leen laajee lan mooy sunna dañ lay wax ne sunna mooy lan mooy li yonent wax wala mu jëf ko wala mu digle ko wala mu masalan mu seetaan ñu jëf ko ci kanamam te waxut ci mu noppi ci wala mu jikkowoo ko wala mu melawoo ko ñu xaaj sunna ci juróom yooyu ne sunna qawliya dafa am sunna fi'liya dafa am sunna dégg nga istiqraariya dafa am sunna xalqiya dafa am sunna xulqiya dafa am waa léegi ndax sunna xasana am na déedéet parce que dañ naan sunna sayyi'a amul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw kon lan moo tax yonent ne man sanna sunnatan xasana man sanna sunnatan sayyi'a foofu da nga fay jàppee ne kon man sanna sunnatan xasana mooy képp ku indi benn formule ci diina boo xam ne bu rafet la xam nga jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàmmu amutoon waaye li ñuy def ci gàmmu yëpp amoon na jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax saxaaba yi daan nañ jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam kutubu siira yi gars yi bind nañ ay téere ci siira yoo xam ne boo bëggee xam dara ci siira yonent bi da nga dem jàng ji ko dégg nga jamono woon yonent daaw def conférence ñëw teg ay sées nit ñi toog waaye nag daan nañ def ay xutba yoo xam ne dañ ko daan def kon formule conférence bi ñu def tey takk benn base teg ay sées nit ñi ñëw benn conférencier ñëw taxaw te micro di ci wax loolu lépp yonent daaw ko def waaye lenn la yonent daan def mooy daan na wax ak nit ñi ci ay xutbaam ñu ne kon xutba booba dañ ko gën a organiser ngir nit ñi gën koo mun a dégg ñu wax ko ci langue boo xam ne dañ ko mën a dégg yaakaar naa ne loolu nangu nañ ko te suñ nangu loolu rek wala nangu ne comme daan nañ jàngale siira yonent bi borom xam-xam yi daan ko bind di ko toxal di ko jàngale kon bu ñëwee ba léegi jamono jàng yombatu ndax ku ne xam ne nit ñi amatuñ temps toog jàng nga jël nag bis boo xam ne anniversaire bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam la nga ne ci mbooloo mi daje ngeen togg ay ñam nit ñi lekk su guddi gi jotee nañ tudd yàlla waaye nañ waxtaane yonent bi ay jikko nii la mel comme jikko yu ma doon tudd léegi ci moom nii la mel nii la mel nii la mel ku fa jógee wala mënuloo liir wala mënuloo jàng di nga fa jëlee ay jikko yonent bi ngir nga mën a topp ci yonent boobu loolu tax bàyyi
boo xoolee ci laaye jim waxoon ne ci la ñuy def si la ñuy génnee ñun waxtaan bi mooy fi mu wax ne wa kullu naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak ñun danañ la nettalil xibaaru yonent yi la jiitu woon ngir sa xol mën a dal bàyyi mu ne dem yonent bi la ñuy nettalil xibaaru yonent yi jiitu woon te moo leen gën ngir xolam mun cee dalee ñun ñi nga xam ne yonent bi ñu gën fuuf yoon bu ñu nettalee xibaaru yonent bi naka lay mel ci ñun kon lii moo lay waral ne kon gàmmu képp ku ko bëgg a ayibal yow yaa ayib waaye mënu la koo ayibal bàyyi nag radiyallahu anhu ne sunna buy rey lislaam ma ne yonent ne man sanna sunnatan sayyi'a ku sax sunna bu ñaaw léegi sunna bu ñaaw fan la mën a amee sunna bu ñaaw mënut a am waaye akañ bidaa bu ñaaw loolu la ñuy tuddee sunna bu ñaaw parce que baatu sannaa dégg nga mooy sos na nangam xam nga xadis boobu muy man sanna sunnatan xasana bu ñu xoolee sababu wurudul xadis bi borom xam-xam yi dañuy def bu ñuy jàngat xadis wala ñuy jàngat aaya alquran dafa am ñaari ñuy utiliser léeg-léeg dañuy utiliser sababu wurudul xadis ngir ñu xam xadis bi liñ ko mën a utiliser sababu wurudul xadis mooy lan mooy sabab xadis bi wàcc xadis bi lu tax yonent wax loolu dañ ciy sukkandiku mën a atte bépp xaal bu mel noonu ak xaal bu niroog moom ñu xiyaas ko ci atte ko wala ñu xool sababu nusulu aaya bi loolu dañ ciy xool ba attewu bépp maanaam jëf ju mel noonu ñu attee ko ci aaya bi wala jëf ju niroog moom ñu xiyaas ko ci aaya bi kon yaakaar naa ne sababu wurudul hadis am na solo dafa am mbooloo mu jógee ci àll bi ñëw di yalwaan biñ ñëwee di yalwaan saxaaba yi di saraxe comme niñ ko baaxoo nit kuy yalwaan boo ko rombee ci mbedd mi pot bi mu yalwaanee pour nga romb ci junne wala nga romb ci ñaari junne bëriwul da ngay gis ne ñaar dërëm fukki dërëm ñaar fukk ka gën a baax sax léeg-léeg daa saraxe mën naa ñëw sànni 1000 francs waaye daanaka weccet rek lañ fay def léegi nag ku ñàkk dundam am mbooloo mu ñàkk dund ñëw di ut si dund ci mbooloo mun jàpp ne ñoo leen tane ñooñu di leen jox ay dërëm ak ñaar dërëm lu mu leen mën a buñ ko séddoo ñoom mbooloo moom kenn ku ne am ñaar fukk yooyu lu mu la mën a am benn saxaaba bu nekk ci biir mbooloo mi toog ba mu yàgg rek mu dem këram dal di ëmb yére yu bare bari ñëw jur ko ci mbooloo mi jël xaalis bu bare bari ñëw joxe saxaaba yi commencé di ko topp ndox waaw di dem di ëmb di indi dégg nga di dem di jël xaalis bi di indi ba mu nekk alal ju bare bari yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne nag man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha képp ku sos bu rafet am nga yool ba ak yoolu képp ku ko jëf ba yowmal qiyaam te du sa yool bi ngay am du wàññi seen yool dara mu teg ci nag ne man sanna sunnatan sayyi'a fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha illa yowmal qiyaama koo xam ne nag da ngaa jëf sos loo xam ne ay bàkkaar la am nga bàkkaar bi ba yowmal qiyaam ku fa am fukk bàkkaar yàlla dafa lay doon yeneen fukk ma jox la ko kon léegi ñaar taxaw ki nga xam ne dafa organiser benn sabar wala mu organiser benn ndaka loo xam ne nit ñi lu ñuy def mooy fecc tëgg ak fecc rek la ñuy def ak ki organiser gàmm dajale mbooloo mi lan la ñuy def ci gàmm jàng siire yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg nga tudd yàlla laa ilaha illallah ñu jolli léegi nga taxaw ne sabar gii ne ñu organiser moo gën gàmm gële ñuy tudd yonent bi wahabis yi loolu la ñuy wax wahabis yi dañuy wax ne dajee sabar moo gën dem gàmm ñoom dem sabar leen gën a dem gàmm ñoom dem ci boîte de nuit fa ñuy naanee sàngara di fa saaga yonent bi moo leen gënal dem ci tàntab gàmm goo xam ne dafay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw lii ndax diine la lii du diina parce que li tax du diine mooy gàmm ñoom mënuñoo fexe ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam boole wut ko ci am ci diine ndax wax ne man sanna sunnatan hasana te gàmm phénomène la bu ñu organisé yaakaar naa loolu lu jar waxtaanee la ki njëkk a gàmm muy buur bu mag bi almusfar buur bu mag ba nga xam ne yàlla defoon na mu amoon dégg ci lislaam ba liggéey lu téere ci siire yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye tey ñoom ñu ngi koy jam bàyyi na nag yàlla nañu yàlla musal ci bidaa bi nga xam ne dafay rey sunna bokk na ci bidaa yi rey sunna ñoom yi ñuy jëfandikoo ñoom wahabis wa hiya maana bidaatu dalaala loolu mooy bidaa dalaala bi yonentu wax ne kulli bidaatin dalaala maanaam xaaj bidaa ne ay xaaj la loolu duut ne Baye Niass moo ko njëkk a def boo demee ci Ibnu Taymiya ci fataawaam yi wax na ne am na bidaa boo xam ne bidaa xasana la boo demee ci imaamu Nawawiya bi muy jàngale bi muy saraxa kulli bidaatin dalaala wa kulli dalaala fi naar nee na bépp bidaa boo xam ne
maanaam dafa am lum lënkaloo ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam woo ci lu rafet rek loola dañ koy tuddee bidaa xasana maanaam bépp bidaa boo xam ne nag méngoo wut ak jibu yonent dara bal dafa ñaaw dafay yàq diina loolu dañ koy tuddee bidaa dalaala kon bidaa xasana manta am ak bidaa dalaala ak dalaalatu mooy réer bidaa xasana nag mooy bidaa bi nga xam ne daf lay jëlee ci réer indi la ci li nga xam ne moom mooy leer kon loolu borom xam-xam yu bari def nañ ko def nañ ci Isu ibn Abdusalaam def na ci jéego yi am solo ci loolu mu ne nag wa naamuru bil maarufi ñuy déglu lu baax wa nanha anil munkar ñuy tere lu bon lillahi billahi di ko def ngir yàlla waxuma nag gàmmu yi nga xam ne ñi dañ fay daje ba bët set duñu waxtaane dara lu dul mbiri politique ak mbiri sama maam ak sama baay dong lañ fay nekkee duñu wax dara ci yàlla loolu moom bokk boolewuma ko ci waaw naa nag seen baay nekk ñu baax rek ñu nett li baax ak seen baay waaye li am léegi ci gàmmu ne ñi nga nekkat ci kër gi nañ gis ci yow lu rafet su dee ay mbokki taalibe la buñ gis ci yow lu ñaaw su dee ay wujj yoo nekkal buñ gis ci yow ñaaw yow bul xool li ñuy def ñoom yow fexeel ba li ngay def na rafet rek loolu la waxkat ba doon wax ne nañ def suñ bopp ñu nekk ay mbalit lu waay jub rek sotti ñu waaye duñ gis ñoom lu rafet waaw léeg-léeg nga dégg rek ku xas-xas ba mu yàgg mu ne pourtant nag nit ku baax la waaw amul benn problème ak borom xam-xam bu mag la waaw moom kay nangam ak nangam yow yaa ko xasoon waaye yaa koy retourné waat di ko tagg kon loolu li muy jur mooy que ne ñu bàyyiwaat xel suñu bopp bu baax mu teg ci ne nag yàlla rek moom moo mat ku dul yàlla da ngaa manqué waaw ku dul yàlla bàyyi nee na da ngaa manqué waaw matuloo ku dul yàlla da ngaa manqué te mu ne nag fan manqué mooy suñu melo bi nga xam ne moom la yàlla boole suñu jëmm kon nag nañ xam suñu bopp fa lawla annahu amaddana bi shay'in min kamalihi la kunna kama yaqulu mutaqawilu fina su fekkee ne nag yàlla may na la jikko ju baax mu ñi di la tagg di la xas bu la teree nelaw yow kontaanal xappil nekk ci jàmm mu ne waaye nag nga sant yàlla te xam ne dëgg-dëgg nag matuloo su la yàlla dimbale wutoon ba def sedd la tuuti ci matam konoon mun ngaa mel nit ki di ma am na koo xam ne waxtu wu ne rek mu ngi xool lu bon lu mu gis ci yow ba nettali waxtu wu ne mu ngi xool lu ñaaw lu mu gis ci yow ba nettali waxtu wu ne rek moom loolu rek lay xool moom xool sa dara lu rafet waaw kooku nag bu mu la teree nelaw mu ne wa in aabana shay'un muftari bu fekkee nag daf ñoo sikkal ci loo xam ne daf koo sos nag yaalamu rabbana annana barraa'un minhu yàlla na xam ne ñun mucc nañ ci waaw yow dañ laa taqal ay jikko tuumal la ko wax yoo xam ne dara du ci dëgg mu jaral ay nit sax ñu génne xaalis di ko fay ay nit ngeen ñu tuumal la dafa am benn Xaaruna bi nga xamee ne yàlla may na ko doole mu ne dafay fexeel Moussa mu seet pexe bu muy pexeel Moussa xamu ko mu dal di seet benn jigéen boo xam ne gis na ni Moussa daan na ko fréquenté mu xëy rek gis jigéen bi ëmb bi jigéen bi ëmbee mu xëy dem ci dëkk bi wër ne leen Moussa ëmbal na ndaw si yéen a doon wax ne Moussa nangam Moussa doomi njaalo am na doomi njaalo gaa yi ne Moussa ñu ne waaw am na ñoo xam ne seen bopp bi ndox new ci ñii gëm ko ñii ne mënta nekk mu dem ci ndaw ci fay ko xaalis bu bari waaw fay ñi ko jegee ne leen nag na ngeen complot taxal leen ko ci parce que booba lim bañ moom Xaaruna mooy doole ji Moussa am mu folli nguuram yàlla dogal ndaw si ndeysaan nangu loola moom itamit tuumaal Xaaruna ne Xaaruna moo ëmbal ndaw si ne Moussa ko ëmbal ñu yàlla def ñuy dem ba ndaw si judd Moussa alayhi salaam dal di ñëw ne leen ana doom ji ñu ne ko doom jaa ngi nii mu ne da ngeen ne maa ko jur ñu ne waaw dëkk bi nag xaati moom ñëpp gëm nañu koo wax rek mu ne Moussa la moom kay baax gi muy wane ndekete nangam Moussa dal di laaj xale bi ne ko waxal sa digganteeg yàlla su fekkee ne maay sa baay waxal sa digganteeg yàlla xale bi ne ko doo suma baay de man diw sàngam moo ma jur diw sàngam moomu moo ma jur waaye dañoo fay sama yaay fay mbokkam mii ñi nga xam ne ñoo ko wër ne nañ la ci taqal yow waaye yow sa yoon nekku ci yàlla nag daal di toroxal Xaaruna toroxal boo xam ne alalam jaag lépp suuf si da koy wan rek suuf si da koy wan rek di ko wan rek tasaare ko nag ci biir suuf si tey barab boo dégg ñu ne yaa ngi fay gas dafa am or wala dafa jot jamaa rek ci alal Xaaruna jël bokkoon kon tuuma yàgg na fi fay ay nit ngir ñu tuumaal yàgg na waaye tereewut la waa ji waxoon rek fal naj'al anfusana mazbalatan yarmunana kulla xabiatin wala yarawna minna ila kulla xasanatin
nañ def suñ bopp rek ay sën lu leen neex rek ñu sànni waaye waxtu bu ne rek dañ naan ah moom de wax na lu baax lii moom de def na lu baax lii buñ gis yow mukk lu ñaaw yaakaar naa ne mu ne nag fa ilmullahi yakfina xam-xamu yàlla doy nañu wa illa fa hadihi musibatun akbar mu ne bu dul loolu lii musiba bu mag la bu ko defee min man taqawala al mutaqawilu ci waxi aji wax ji wa misl al mutaqawilu ni ki aji wax ji fi asfiya illahi dégg nga yaakaar naa kon dañuy taxaw foofu ndax waxtu bi wala ñu yeggani ko ba ci kii bi rek ci rabia bi waaw mu ne dafa mel ni que misli naamusin nafaqat ala jabalin azim li tasili maanaam mu ne wax ju ñaaw joo xam ne waxkat bi li muy wax ci nit ki ci wax ju ñaaw di ko wax dafa mel ni benn air boo xam ne dañ koy ëpp ci ngelaw poussière bu ñuy ëpp ci doj maanaam ëpp ngelaw li ngir mooy tëgg yi li ñuy yor noonu di def nii dafa mel ni loolu nga koy windeel ngir mu puus doj bi nee na loo ko sotti loola ngelaw loolu mënu ci dara mu ne su ko defee wa mislu majnuunin baala fil bahri mu ne ki topp nit ki rek di wax ci moom lu ñaaw di ko nettali dafa mel ni dox bu ñëw taxaw ci biir géej gi rek génnee sàkkaraam di saw ñu ne ko lay def mu ne damaa bëgg a saw géej gi ndax mu sobe mënut a tax géej gi sobe mu ne ba tey wa misla kalbin awa alal xamar li yadurruhu dafa mel ne xaj boo xam ne mu ne dafa xaj boo xam ne dafa yéeg maanaam xaj boo xam ne dafay di bëw jant bi wala muy bëw weer wi dégg nga di ko song ngir bëgg a daane weer wi mu ne xaj bi lu man ci weer wi loolu mënu ci dara mu ne nag law naba al badra kilaabal wara dégg nga maa wasala nabhu ila al badri waykat bi daal law naba bu bëwoon al badra weer wa kilaabul wara xaj yi mbindeef yëpp buñ dajale woon di bëw jant bi wala weer wi maa wasala naba mu nabu ila al badri mu ne bëw gi ñuy bëw weer wi sax du yëg ne mu ngi koy bëw kon bu la nit ñi di yàq sa der di wax lu yow ci yow bëgg laa yàqal mu ne yow boo dee nit ku baax bul faale loolu waaye mbaqi dana war nag imsaakul lisaani téye sa làmmiñ gis nga nit day téye làmmiñ waaw téye làmmiñ ak war mu ne xaddara imkaani noo ko mun a téye rek nga téye ko ndax fa innahu moom làmmiñ saqiirul jirmi gis nga baat boobu ci suuf lañ koy maas jirmi maanaam lu néew jëmm la jirmi buñ ko waxee mooy ab jëmm buñ ne jarmu mooy firi tooñaange moo tax saqiirul jirmi dafa néew làmmiñ gis nga ko waaye nag kasiirul jarmi wala jurmi lu mën a tooñ la làmmiñ lu mën a tooñ la Seydina Umar ibn al-Khattab fa maa ala wajhil ardi ahaqqu bi tuuli sijni min lisaani mu ne kaw suuf lu ñu war a tëj bu yàggee ni làmmiñ amul làmmiñ dañ ko war a tëj moo tax yàlla defal ko ay bëñ tegut ci mu teg ci siin tegut ci mu teg ci ay tuñ ngir ñu war koo téye moo tax woykat boo xam ne ida ma raakal jaay faskut ki réer buy weranteeg yow noppil parce que maanaam noppi gi moo gën a mën a jotal Seydina Omar dafa toog benn bés rek génneel làmmiñ bi di ko wañ di wañ làmmiñ bi rek di war làmmiñ bi rek ñu ne Omar lii lan la mu ne waaw moo dàq lore man ndax nit ñi dañ dugg safara lu dul min xasaayidi alsinati ndax nit dana yàqule lu dul làmmiñam fu nit dugg làmmiñ ko fa dugal yàq rek moo tax lépp lu nit làmmiñ yàq ba naka noonu it làmmiñ mën na koy defar kon su ko defee ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di amale seen darsu bi foofu ba beneen yoon incha allah yal na yàlla defal ñu dégg ak topp yàlla musal ci seytaane ak yàqule ñu ngi sant mboolem koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun di suivre live bi ak ñi nga xam ne ñu ngi koy partagé di sant muqaddamu Cheikh Ibrahima yëpp di sant dëgg taalibe Baye di sant Baye point yëpp di gërëm ku mel ni Cheikh Faye Tidiane ku mel ni Ibnu Kosi ku mel ni Cheikh Amadou ku mel ni Cheikh Albouri ak yeneen mbokk yu bari ñoo xam ne wax dëgg yàlla gis nañ ne dañuy partagé vidéo yi di ko partagé boo xam ne jéggi na dayoo live bi daf leen di jaral ñu jënd seen connexion nekk si loolu dëgg-dëgg neex na ma ñu nekk bitim réew ñu nekk ci àdduna bi yëpp taalibe Baye yëpp muqaddam yi ak kilifa yi nga xam ne dëgg-dëgg waxtu bu nekk dañ may oo di wax ne ñu ngi lay suivre day di toog ci seen salle di toog teg seen kii téléphone di seetaan live bi direct wala su jeexee ñu topp ko di ko seetaan dëgg-dëgg ñu ngi leen di sant rawatina ñu mel ni Baye Alou Baye Ahmed Faye yi nga xam ne ñoom dañuy tasaare waxtaan fu nekk ngir nit ñi mën cee jot ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye nag di bàyyi xelit ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ay nit lañ yoo xam ne waxtu buñ defee audio yi wala ñu def yooyu ñu ngi saaga di xaste ndax ñooñu ci lañ bokk ndax ci nit ñi lañ xëy na la ñuy wax dañ koo xamagul rek waaye buñ ko xamee dootuñ saaga incha allah ndax ndimbal rek ak leeral moo ñu tax a jóg waaye soboote kenn ak xas kenn taxuñ ñoo jóg seen mbokk loolu Mouhamed Habib Ndiaye Al Kaymouri asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh